bismillah dellu si nan sunu bindu xam sa diine ci saw làkk ci ñaareelu xaaj bi tey mooy sunu jotaayu ñaar fukkeel ak juróom yent tey noo ngi jàng bind bu am solo lool moo di nit ki bu feebaree ba nam daan jullee mënatu ko nan lay def ak xeeti jullin yi julli dafa am ay xeet dañ naan la bii nga war def boo ko mënut nga dem ca bee boo ko mënut nga dem ca bee kon nga gis ne julli day topp jullit bi li fekk mi nga ànd ak sago di ànd akum xel kon ci ngay dégg ne lii nuy jàng lu mat a xam la ndekam ki feebar naka lay jullee la nuy jàng te xam na ne ñun ñëpp feebar dañuy gaar kon nag war na noo góorgóor ba xam sunu feebaree naka la ñuy jullee waaye ñu bari ci nun dey bu ñu feebaree rek daanaka dañuy daal di bàyyi julli te loolu wóor dafa mel ne ki feebar moo war a gën a fonk julli ndax feebar xaw naa jega dee te wax dëgg yàlla faatu nga yóbbaale ay bori julli yu bari maanaam weer wi nga tëddee feebar yëpp julli woo ci sa jëbi këpp ci suuf maanaam julli woo ci laa bëgg a wax loolu xaw naa doy waar loolu doy waar la kon lislaam ñu bàyyi xel ne day topp nit ki ci wàllu julli li feek mi nga ànd akum xelam waaye nag dana ko may nag mu jullee nam mane ci waxtu ca situation bu mën a toll dañuy wax ne am na juróom-ñaari xeeti julliin yoo xam ne dañ koy tegale juróom-ñaar lay doon yoo xam ne ñaar jullit bi nii la war a jullee bu ko mënut bee moo ca tege bu ko mënut bee moo ca tege bu njëkk bi mooy ni nga xam ne noonu ngay jullee bu la dara jotut loolu moom ñëpp xam nañ ko mooy niñ baaxoo jullee mooy taxaw di sëgg ak siggi nga xam ne moom kiy julli dara jotu ko wér na kooka faaw noonu lay jullee bu toogee rek julli ko du baax nu bàyyi xel sunu ay maam yu bari ak sunu ay yaay ak yenn sunu ay baay da nga gis ñoo xam ne dara du leen jot ñu toog di gàpparu maanaam toog di julli waaye julli yooyu du baax ndax mën nañoo taxaw maam joo xam ne wax dëgg yàlla day dem ci mbedd ma jël suuf mën a saaf caaf mën a dem ca marché ba jënd ay kii ñëw toog di jaay yooyu yëpp nga mën ko te bu julli jotee da nga ne gàpp daana man daal tey ni ma sama coono bi daal di toog di tàcc jël sa loxo di tàpp rek defe ne yaa ngi julli ga baaxut kon ñu bàyyi ci xel képp ku mën a taxaw julli boo toogee julli ci julli faratay julli googee du baax kon faaw taxaw jonnu ngay def di sëgg ka siggi bu fekkee nag nee nga man kat su ma taxawee di julli mën naa am damay miir man daal su may taxaw faaw ma wéeru ci dara lislaam ne la kon la ca tege mooy taxawal nga wéeru ci dara maanaam da ngay sës ci ab miir boo taxawee ba taxawaay bi xaw laa sonal nga daal di xaw a sës ci miir bi tuuti waaw ngir xaw cee jàppandu kon boo mënul taxaw jonnu lislaam du la wax ne la toogal de danaan la taxawal nga wéeru ci dara ba xam waaw wutal dara loo wéeru nga xam ne danga ca mën a jàppandu incha allah nga jullee na nga war a jullee boo ne man kat sama kartan mayuma ma taxaw wéeru sax mënuma ko waaw ndax man daal mën naa am rukkon ba sëgg yaa yooyu laa mënut lislaam doog lay wax ne la kon ñëwal ci ñetteelu xaaj bi te mooy toog julli waaw kay kooka moo sañ a gàpparu nag mooy mënta taxaw jonnu mënta taxaw wéeru ci dara sax bu ko defee loolu du ko ci génne kon nag toog moo fa sës kon dañaa ko da ngay toog di julli da ngay toog su ko defee nag rukkon yi da koy xaw a junj rek niki bu jàngee faatiha jàng saar day xaw a mel ni xaw a sëgg bu yam jàpp ne rukkon na daal di siggi jàpp ne sigg na ca rukkoo ba dem sujjooti nag sujjoot moom dana ko man waaw sujjoot dana ko man su ko defee mu dem sujjooti bu fekkee nee na man kat toogaayu kese bi moom su ma ko defee ba tey du baax ñu ne ko kon toogal nga wéeru ci dara mooy toogal nga sës ci miir bi wala sës ci ab poto wala ab bant wala dara nga xam ne da cay wéeru bu rukkoo jotee mu mel ne ko xaw a sëgg daal di jullee na mën a jullee kon boobu mooy ñeenteelu xaaj bi jóge na ca taxaw jaar na ca taxaw wéeru ci dara mënu ko mu jaale ci toog bañ a wéeru ci dara mënu ko léegi nag mi ngi ci toog wéeru su ko defee bu fekkee nag dem na ba mënta toog waa ji moom mënta toog xëy na daa tawat nga xam ne tëdd la man dañ naan ko kon de mën ngaa tëdd rek daal di julli bu fekkee nag booy tëdd yaa moom sa bopp ni ki xëy na tawat ji sonalagu la
sonalu gu la kon su boobaa dañ naan ko da ngay tëdde sa wetu ndeyjoor da ngay tëdde sa wetu ndeyjoor boo ko mënut nga tëdde sa wetu càmmooñ boo ko mënut nga tëdd ci sa ginnaaw maanaam nga tëdd jàkkaarloog asamaan waaw nga tëdd jàkkaarloog asamaan mooy jaaxaan te bañ a këpp waaw këpp moom bul ko def bañ a këpp su ko defee ñett yi nag boo ci def rek buñ sañoon nag da ngay njëkk a tëddee sa wetu ndeyjoor boo ko mënut dem ci wetu càmmooñ nga boo ko mënut dooga jaaxaan waaye teewut nag ñett yi boo ci tànn def ko rek teewut mu baax waaye nag nga bàyyi xel la ma la waxoon mooy ki mën a taxaw mu toog julli ga baaxut nga bàyyi ci xel ki nga xam ne nag mën naa taxaw wéeru mu bàyyi fa taxaw wéeru dem toog moom julli ga dana baax de waaye defut la gën waaye julli ga dana baax moom julli ga dana baax ki mën a toog julli tamit mu bàyyi fa toog dem di tëdd ba tey julli ga baaxut ba tey julli ga baaxut kon nga bàyyi ci xel su ko defee nag bu fekkee nag dem na ba yii ñu wax yépp mënu ko xam nga bul fàtte neewoon naa juróom yaar la taxaw jonn muy benn taxaw wéeru ñaar toog jonn ñett toog wéeru muy ñeent nga ñëw ci tëdd gi ñett la kon booba la ñeent ak ñett day nekk juróom-ñaar ñu ne tëdd sa wetu ndeyjoor mu ne mënuma ko ñu ne ko sa wetu càmmooñ mu ne mënuma ko ñu ne ko jaaxaanal waaw léegi nag juróom-ñaar yi bu ko mënut dañ naa ko xoolal noo mën a jullee nga julli xool moo xam da ngay këpp moom daal xoolal noo mën a rek li fekk sa xel maa ngi ci julli ak donte sax toll nga foo xam ne da ngay takk sobeek gis ñoo xam ne dañuy tawal ja àgg foo xam daanaka fu ñu tollee dañuy génn ndox wala ñuy génn ay dem àll wala deret wala nangam loola te yëqatul dara ca seenug laab du tee bu julli jotee incha allah bu ñu mënee jàpp ñu defal leen ñu jàpp baax na bu ñu dee ba mënuñoo jugati ñu tiimal leen bu ñu dee ba mënuñoo tiim nañ jullee noona waaw bu ñu dee ba mënuñoo tiim mënutooñu dara nañ jullee noona rek waaw donte da ngay toog sax di xapp-xappal say bët yéene na yaa ngi jàng saar nangam yéene na yaa ngi rukkoo ba tey da nga koy def rek man noo mënee rek waaw noo mënee rek defal noona su boobaa loolu moom fu moo fay sës noo mënee rek ñu ne la jullil noona mbokk yi lii luñ ciy jànge liñ ciy jàng mooy ndekete julli gis nga ni ko yàlla fonke waaw wax dëgg yàlla ki dem ba tëdd ci ab lal dem mënul boppam dara bu fekkoon ne julli dees koy oyofal ci moom mii lañ koy woyofal waaye moom mii sax woyofaluñ ko kon nag ana nga yow mi nekk ponkal magum jëmm ngay góor di jigéen dara jotu la di lekk di naan di waaxu di faj say soxla wax dëgg yàlla dara jotu la julli jot nga lànk bañ a julli waaw tegal ay julli yu bari wala sax yow moom julli bokkul ci say mbir ngay joxe ay lay yoo xam ne dara taxawu ca waaw loolu day wax dëgg yàlla xam nga ne lu doy waar la lool kon nag moo tax sëñ Tuubaa ne woon wajxal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida ne ko yow suñ borom yow mi nga xam ne yaa ma musal ci képp koo xam ne nangu da këpp ab jëm ngir di la jaamu kooka yaa ma ko dàqal bu defee ne mi nga ànd ak man nit ënt ak man yaa ma ko dàqal yow moom maa ngi lay ñaan mboolem kër gu ma am kër ga def ko muy jàkk xëy na loolu la ko yàlla nangul moo tax ba barab boo gis kër sëñ Tuubaa foo dégg ñu ne kër sëñ Tuubaa rek da ngay gis jàkk naka noonu mboolem sunu mag ñi ku ci nekk gis nga ni mu fonkoon wàllu jaamu yàlla moo tax topp kenn ci sunu mag ñi nag di ko taqal wala ngay tilimal yoon wam jaaroon su ko defee ñu naan ñoom diw duñ def nangam ñoom diw nangam fekk na yow rek la loola moom ëpp naa def kon nanu farlu bu julli jotee daggal njaay mi ndax xamal ne wërsëgu yàllaa ko yore bu julli jotee daggal oto yi ngay réparé wala daggal nangam waaye dajale ay julli ba mu bari nga dem di ko julli wala sax nga far bañ a julli ñu bare bari ci gone yu góor dañuy lànk bañ a julli jigéen ñi moom waxaalewuma leen ñu bare bari dafa mel ne jaamu yàlla gi dañ koo beral góor ñi te jigéen ñu bokkuñ ci te xamuñ ne ñoo ci yem kott dañuy sàggan lool waaw ne ca waañ wa rek dajale ay julli yu bari def na ñoo ci nekk rawatina xew-xewi diine yi nekk foofu moo gën a garaaw am na ñoo xam ne jàpp nañ ne nekk ca baas ba di defar baas ak yu mel noonu daa tax julli wàcc leen fekk loolu musiba la waaw sëñ Tuubaa day moom ñam doon liggéeyloo ba julli jotee te sax ñoom julli nañ de dañoo julliwu rek ànd ak mbooloo mi gis nga la mu leen wax mboolem li ngeen ma doon liggéeyal biñ noddee ba heure bii nañ ko tas te moo ne waxtu wi demut waaye ànd ak mbooloo ma dem julli ci rek la ñu bàyyi xel loolu ñooñu ba ñu woon a julli ci waaye dem ànd ak dagg la ñuy def dem ànd ak mbooloo ma loolu lañ defut mu ne lépp nañ ko yàq danaa wax ne julli na yàq waaye moom bu ko dara yàq na yàq mooy programme bu mu la fekk dagg ko na ko yàq waaye moom bu ko dara yàq mooy julli bu dara dox sa digganteeg moom nag moom bu kenn yàq programme am
waaye nit ñi ni ñuy def mooy la mooy ñoom dañuy safaanu li Sëñ Tuubaa wax la ñuy def mooy ñoom dañuy indi seen programme ba mu jekk buñ noppee doo ko xool ba xam julli xaj na fi wala xaju fi doo ko xool julli xaj na fi wala xaju fi kon ki tawat ba mel nii ñu ne ko li fekk yaa nga ànd ak sama xel doonte da ngay xapp-xabal say bët doonte da ngay yëkkati sa loxo di jublu ne sama loxo bi ma yëkkati kàbbar laa ci jublu yëkkati gi ma ko yëkkati waat rukkoo laa ci jublu wala sujjóot lépp da nga koy def ñu xam ne julli nga ñu xam ne julli nga waaye doo sañoo koo bàyyi waaye sañoo koo bàyyi bu dee nag jullig naafila may nañ la nga mën a taxaw dara jotu la ba noppi nga toog di naafila waaw waaye nag nga bàyyi xel ne taxaw ga moom moo gën ndax kay taxaw buñ ko fayee téeméer yow juróom fukk lañ lay fay te loolu bu doon ci àdduna buñ la waxoon ki naafila taxaw dañ koy fay fukki junni yow mi naafila toog ñu fay la juróomi junni xalaatoo ko sax man naa am sax boo mënta taxaw sax da nga jéem ndax ngir alal ji kon nag te nag lañ lay fay fee moo ëpp kon moo ëpp waaye teewul nit ki daal rawatina bu dee ko xam daa bëgg naafila lu bari bu ko neexee mën naa toog naafila dem ba mu des tuut mu daal di jóg nag àggale naafile loolu moom dana ko sañ waaye daal toog ga moom di naafila taxaw ga nag moom moo gën ba beneen incha allah